ñoom ña nga seeni petit palais ak seeni grand palais tëdd ay police ak gendarmerie di leen garder ñuy lekk lu neex di naan lu sedd di dugg ci ay clim di toppatoo seen bopp ku ci toog nag naan da ngay défendre rek da ngay rayante naan projet beeg nangam ak Sénégal ak nangam ba tax nga def fi lu jaadul yoon ci kaso bii lañ lay tëj te ñoom duñ yëg ne sax tëj nañ la lii mooy dëgg de ba ñi ci tollee di xeex ñu jàkkaarloog Macky Sall booba soxla nañ ñu dañ ñu daan wax très bien jaa ngeen jëf kenn amul seen fay ay jàmbaar ngeen ñuy xeex ak Macky Sall ku nekk di xeex na nga ko mënee ñii ay saaga ndey lañ ko mënee ñii ay génne ay preuve lañ ko mënee ñii ay tontante lañ ko mënee ku nekk nañ ko mënee déggu leen fi kenn ñu naan la li ngay def nii waroo koo def ak defal nii defal nee dañ la doon encouragé naan la merci beaucoup. Fernando nag barke démb ñoom yaay Fatima fekk ñu leen daral génne leen ay jaas ay 37 ba mu neexee nag ana police ba mu ñëwee commencé nañ léegi naan nag ay booy nangam ak bu ngeen defee lii nangam ak nangam bañ na ko ba lijjanteetuñ leen sax nag lijjanteetuñ fi kenn si ñun ñëpp nag léegi nag kenn ku si ne yaay xool ni ngay tojee sa bopp jinax man de Fernando yàgg naa koo wax te bu ma ko masaana wax ngeen naa ma damaa bari wax te loolu mooy dëgg ku nekk yaay xool ni ngay tojee sa bopp jinax sama page bii nag man maa ko moom defatuma ci photo kenn laa fi defatul sama kagul laa ciy roof samay vidéo ku fi def vidéo ma dugal muy ku mënti doon nag nga far ci Macky Sall ak nga far ci Paate Demba Sall ak ku mënti doon vidéo boo def nga dal ci nguur ak koo mënti dal dinaa dagg man dugal maa moom sama page kenn du ne ma kii ngay dugal ak boycottel kee ak bul boycotté kee loolu na leer kii ni ñu koy waxatee Marème ñëwal gaaw rapidement ñu jox princesse ñaari jigéen ñi après bu ko defee këres yi ñëw. allo salaamaaleykum. Fernando dama bëggoon juste participer si benn affaire parce que chaque fois damay dégg ñu ne Azoura dafa feebar mais kenn faju ko man xam naa Azoura personnellement xam naa ne mu ngi doon commencé di faju demoon na fi Maroc te loolu am naa si firnde yu ma leer te also xam naa ne am na docteur bu nekk bugguma ko sax wax si live bi bu ko doon xool te dafa waroon tukki pour dem faju ji fu dul Maroc te loolu xam naa ne am na ñu ko si seetaan bu si détails yi parce que bu ma si duggee loolu peut-être trahir ay secret wu Azoura la ñaareel bi mooy man dem naa ak Azoura tatagalee ak nuñ ko def lenn nag am na patriote yi diaboliser ay vidéo Azoura am fuñ ko yóbbu ba lii ni dal ko xëy na ne ñun dañoo bëgg Ousmane Sonko wax ci kaw mais peut-être mu ngi def ay affaire ci suuf yoo xam ne kenn xamu ko tey jii nag man li ma gëm mooy que ça soit Azoura que ça soit maman bi que ça soit Fall Paradise yi nga xam ne dañoo nekk Sénégal te ñun ñu nekk bitim réew nañ leen a jéem a gën a protéger ba nga xam ne su nekkee ne yenn dérive yi dafa am ñu jéem a jël suñu ay téléphone di ci suuf di wax ak ñoom te ñu leen di jéem a éviter ñuy wax yenn dérive yi ci live yi ba kulunaay di ci jaar di leen yóbbu ci yenn état d'âme yi man foofu rek laay waxee tey nag Azoura mii nii li ko dal metti na te man li ma ci gën a metti mooy ku nekk da nga nekk di ko juger ñii di naan dafa réew ñii di naan dafa yabaate Azoura mooy nit bi nga xam ne nit du ko gën ci àdduna ndax man ànd naa ak moom Kaolack mu dem ba foofu waa jàq bi nee ko ñun lii ak lii moo ñu màkkee Azoura dem wuti ji ciment ak ay maigre moyen wam tabaxal leen douche di leen tabaxal yeneen ak yeneen ñii di dépendre ci moom dañu bëri kon ñun ñëpp nañ taxaw ñu ñaan yàlla ñu génnee ko ci nu mu gën a gaawee fu mu nekk ñu jéem a xool nag ñu booloo ku nekk nag libre nga pour nga ne dootoo défendre gouvernement bi wala liñ la def métti na parce que ku nekk yow yaa xam li métti bi nga dund sa biir xol comme man li may wax chaque jour Azoura yee saaga na man maa ngi woon ci live boobu te maman mi du ma bàyyi ma fen jéem naa ko arrêté sax parce que
xamoon naa ne lii la si kii te dañ ko daggal saaga ndey dañ koy provoquer Azou dañ koy provoquer chaque fois live ba ci jour bi ñu naan dafa saaga Jomaay sax man gisuma ne dafa saaga dafa àllu selon ñooñu li ñu ñëwoon di ko provoquer si live bi man mii ma naan ko Azoura bul lire commentaire yi continuer nga wax li ngay wax lii nag metti na si ñun ñëpp la mettee mais ngir yàlla rek soxlaatuñu beneen Azoura que ça soit Fall Paradise mii ñu naan dañ koy jéem a diaboliser ñoom xawma Maman Africa bi nekk si Californie wala dal tey bu duggee ñun dañuy amaat beneen problème so ngir yàlla ak yonent bi nañ jéem a xool nu ñuy def ñu jéem a booloo te ñu bàyyi yii nii tiraillement yii nii ñuy def maa ngi jéggalu nag su nekkee dama wax lu déranger kenn. ok merci beaucoup. salaamaaleykum nuyu naa leen ñëpp Fernando. ñu lay fay. man bon c'est rare may yegg ci ay panel di participer mais cas bi dafa ma xaw a metti tuuti vu am na benn image boo xamante ne su ma ko gisee rek sama xol bi day jeex mooy fi Azoura taxaw téyekaan bi noonu su ma xalaatee lu mu dund ci prison bi ba mu génn am séquelles yi daf may j'ai le cœur meurtri bon ñu ngi tirer nag ci Ousmane Sonko mais je pense que ni à mon humble avis moom moo gën a am lu ko metti parce que comme fu ñu gisoon Ousmane Sonko dañuy gis Azoura mu yor kii bi à ce que je connais l'homme ni ma ko gisee ku mën nitam la te il est reconnaissant donc moom am na lu ko metti torop ni ñu amee lu ñu metti moom noonu la ko amee lu ko metti bu ñu fàtte tamit benn affaire ni Ousmane Sonko institution la tey bu jëloon risque xawma ndax woo na ko ou bien woowu ko awma si lu ma leer mais bu jëloon risque mu jël téléphone am mu woo Azoura Ousmane Sonko nga xamante ne dafa weex donc loolu opposition bi dinañ ko utile dafa vaste système yi dafa vaste trop comme dem di persécuter Azoura di ko li te amul mandat d'arrêt loolu ça si comme si ku ñuy jàpp benn vulgaire sang wala benn dealer boo xamante ne voilà mooy loolu ça ne devait pas avoir lieu léegi loolu moo lay wan ni que système bi dafa vaste et que la bataille vient de commencer ñun nag les patriotes ñun ñoo war a gën a vigilant gën a intelligent parce que comme li Waly Diouf Badiane doon wax nous sommes en face avec des opposants milliardaires ñu jàkkaarloo ba pare dañuy nekk di calculer ñoom tëdduñu de bu ñu tëddee tamit nelawuñu sax léegi man je me demande opposition bu ñu nekkee di tirer ci Ousmane Sonko ñun patriotes yi tamit ñu mer di tirer ci Ousmane Sonko léegi moom après voilà daal parce que affaire bi warul woon a agsi fii certes Azoura sama sister bi wàcc ci nee na Azoura ñu ngi koy prendre soin loolu bu amee moo gën mais lii nii mënoon nañ ko éviter parce que Azoura boo ko gisee ci début bi bu doon wax sax mënul woon wax yow doo sa wax sax ci Azoura di wax wala buy wax yow dangay am benn honte booy ressentir vu que ce gars là il a des séquelles am na lu mu génnaale loo xamante ne ci prison bi voilà waruñu ko woon bàyyi muy wax waroon nañ ko téye ba ci kanam certes ba ñu ñëwee ci réew mi mën nañu amuñu woon jotu toppatoo ko bu baax parce que ñoom li ñu yaakaaroon ni sax dëkk bi noonu la sooxe woon dañ fi fekk lu gën a pire kon donc amoon lu que peut-être di toppatoo Azoura ak ñeneen am nañu mer nag ci patriote yi mais su ma sañoon ñu gën a def ndànk bañ a aller trop vite en besogne parce que mer dal soo gis na boo jëlee coup dangay arrière nga réfléchir mais soo jëlee coup boo jógee rek
nga dooraat sa adversaire soit yow mën nga gën a gñu waaw loolu laa amoon lu may